تصلي وتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا نافع صل وتسلم سرمدا على الخليل والحبيب أحمدا نافع صل وتسلم كل حين على نبيك الرئيس الصالحين أحد صل وتسلم في أبد على رسولك السراج من أبدا الذي يصلي أبدا وسلما على خليلك مراد العلماء الذي يصلي أبدا مع السلام على سراجك الذي جل الظلام وقبلوا في آله وصحبه خير السلامين ووقت الرحبي قبل رسول الله في أقلامي وزارة يا من محى ملامي maa ngi leen di sant yéen ñëpp daal yéen ñëpp maa ngi leen di sant ci liggéeyu borom Touba bi waaw nii ngeen def yàgg ngeen ko def ñëw indi seen jëm ba noppi jox nu addi ngir yàlla ak borom Touba te saa indi ngay nit ñun lool noo ngi leen di sant leen gërëm waaw noo ngi sant bu baax te nagu daawoo ci màggal bi ak nagu ren bi ci màggal bi maa ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax jazaakumullahu xayran bi ahsanil jasaa kër Serigne Touba ga ca wetu Somière itam dama leen ciy sant bu baax feeg yi ngeen dañ fa def lu baax rek dafa mel nag yéen a ngi ca daayira ba rek fa ngeen nekkoon ca daayira ba yéen a ngi fa rek ndax sama xol daf ci sedd lool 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 nekk ngeen fa nekk dafa jàngale alquran dafa jàngale xasida yi dafa jàngale xam-xamu islam dafa rëy ci man lool fu waaye nekk te nekk loolu rek yaa mel na ni yaa ngi fi man daal waaw dama ciy sant dama ciy bëgg ma la namee ba géej la gisit fekk na bëgg naa ci yow daal bëgg naa ci yow bëgg naa ci yow bëgg naa ci yow bëgg naa ci yow maa ngi leen di sant bu baax tam kan na nga def jërëjëf ana sëñ Moussa yow bi am ne ma nga ne naa loolu ci yéegal bi nga yéglee màggal bi itam Serigne Mamour Amar moo ma ko wan ci alice bi yàlla na loolu sant naa ci loolu yéegal bu yéegal ak yéegal bu rafet loolu it ci cant yi la bokk ay cant yu bëree bëri ay cant yi daal moo bëri boobu ci la bokk ak sëñ Dame Ka ak sëñ Moustapha Diop ak yéen loolu ñi nga xam ne ñu ngi dem ci kër borom Tuubaa boobu di def lu baax maa ngi leen di sant bu baax a baax yàlla leen ci yàlla saxal kër gi yàlla ñu yàlla ñu fay ko ba mu mat ba mu lew doom nga xam ne la ci war yëpp na joxe waaw taalibe bi yéen nañu ko kenn du mënoon am na ñoo xam ne bu ko mënoon def ko ñoom kenn kon nag bu ñu boole ñu jëmbali daan ko mën def incha allah fay ko mu mat soppay Serigne Ababacar Diakhaté màggalam bu nekk ngeen ñëw teewal seen jëmm mu nga koy jot ci àll yi jox ñu rëy na ci ñun lool kon ñu leen ci loolu ba ngeen di joxe nag it yëma leen ci nag bi da ngeen ciy boole nekk ci àll yi beral ma àll yi jox ñu da ngeen ko koy beral jox ñu ko ngir yàlla ak borom sa yi
daal di maa ngi koy wax ni que géej na ko gis ndax xam nga man ata ngi ni lu mat ata ngi nii dem géetu Ndar ndax wàllu tàkk beeg yooyu te di ko laaj sëñ bi nii Moussa rek di ko moom it géej na ko gis loolu wax dëgg yàlla waaye xool yaa ngi gisee rek ndax li ñu ko kii yéen xool yaa ngi gisee ndax li ñu ko kii yéen wàllu kër gi itam ci Touba Bango ñu war na ma réalisé bi maam loolu yi noonu ci sax bu baax ñëw ñu ko seet si kër gi ñu koy ñëw wax na ma ko ñu yéen benn bis dama ñu bëgg naa ko yéen ñu naa seet ñu fa ñëwee itam wan na ma liggéeyu kër gi maa ngi ñaan mu yegg ak jàmm ngeen yàgg fa jaamu yàlla yàgg fa liggéeyu ko ba ñu ñëw leen ñu ko yàlla المصلي والمسلم سرمدا على الذي سميته محمدا نافع الصل والمسلم سرمدا على الخليل والحبيب أحمدا نافع الصل والمسلم كل حين على نبيك الرئيس